salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum Sénégal c'est ami internet de sunu média TV ñi nga am mbégte ak contentement bu baax di leen dalal ci 144e appel fii nii ci Cambérène di leen ñëw nag di leen jukki li nga xam ne moom moo gën a fës ci bés bi di ko ànd ñi nga xam ne ñoo nekk waa Harlem City nekk ay jeunes yoo xam ne ay taalibe lañ taalibe Serigne Ousseynou boobu ba tey ñu ngi leen di gis ñu ngi ci xéewal yi ginnaaw ba loolu nag dañuy dox tamit digtal leen li nga xam ne moom moo nekk première réaction pèlerin yi nga xam ne dañoo ñëw wuy si appel bi nga xam ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam moo ko woote ñi ànd ak li nga xam ne moom moo nekk Galas TV ak sunu média di leen wax ne topp leen ñu leen jukki li nga xam ne moom moo gën a fës ci bés bi jaa ngeen jëf. jeunes yi lii kase lan am ñun du ñu dégg si dara du dul toog gëm li ñuy def waaw loolu lan fi am nii waaw. ginnaaw ba loolu ngeen fi am lan lay ñaanal ñi nga xam ne ay taalibe la ñu ñëw da nga leen di conseiller tamit. waaw ñii ñëw ni yàlla na leen yàlla indi si jàmm yóbbu leen si jàmm parce que Seydina Limaamu la paix la njëkk a wax. moo tax moo di drapeau blanc képp kuy ñëw blanc ngay sol Seydina Limaamu loolu la njëkk a wax moo tax ñun dañuy topp si loolu rek lu mu nu digal ñu def ko lu mu tere ñu bàyyi ko moo tax man li may wax rek ku mën di ñëw yàlla nga ñëw si jàmm dem si jàmm loolu mooy kii di sant chaîne bi di leen sant di leen gërëm bu baax a baax seen taxawaay rafet na bu baax a baax yaa ngi waaw ba tey ñu ngi waat fii Harlem City ñi nga xam ne tamit ñoom ay soldats lañ kon ni ma koy waxee rek ay soldats Serigne Ousseynou laaj nekk ay jeunes yoo xam ne ay jeunes yu engagé lañ boobu ba tey ñu ngi leen di gis ci wàccaay bi ak tey ci premier jour appel bi nekk fii ci Cambérène Cheikh bi ñu ngi lay ziar laay Muxtaar ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér di wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabil alamin ñi ngi santaat yàlla bu baax a baax di dellu di santaat yàlla di julli ci Seyduna Muhammad sangu-sang yi Seydina Limaamul Mahdiw alayhi salaatu wassalaam tey wax Chérif Ousseynou yàlla na yàlla dolli leeram Baye Ousseynou yàlla na yàlla dolli ay leeram Chérif Ousseynou yàlla na yàlla dolli ay leeram ñun mooy sunu wéeruwaay àdduna ku fi ne te amoo wéeruwaay rek da ngay neex a gëm ñun kii mooy sunu wéeruwaay kii moo ñu defar kii moo defar ndaw ñi defar comportement jeunes yi te laayeen comportement la ci lépp ñu koy doxee di ko waxee di ko taxawee fu ne waaw. waaw ginnaaw ba loolu nag tey gis nañ leen ci wàccaay appel bi ngeen jógeewu di jox ay xéwal boobu noonu tawféex bi ak xéwal bi fan lay jógee ba nga xam ne dañ ko mën a jëlaat di ko jox jaamu yàlla. dëgg la cotisation lay doon. tawféex yooyu wala la wala. daa am ñu nekk seen ginnaaw. waaw kenn nekkul sunu ginnaaw. kenn nekkul sunu ginnaaw ku dul Baye Ousseynou ak njabootam. waaw Chérif Ousseynou ne sunu ginnaaw ak njabootam. ñu gëm ko nag moo ne sunu kanam ne sunu ginnaaw. ñu continuer ànd ak moom di doxal di dem. waaw te ñu ngi sant yàlla bu baax a baax at bu jot affaire yi day gën a yokk te bii mooy sunu 7e xaw ma 8e édition te day gën a yokk ren ñi ngi ci 2100 kilos ba am na ña nga xam ne ñu ngi ñu doon roy ci joxe ndekki yëkkati nañ sunuy mburu jox leen ñoom ñu mën a séddale seen koñ loolu ab taw féex la quoi. lu baax daanaka moom la ñuy topp. waaw lu baax ñi ñaa ngi ñu ciy roy te Baye Ousseynou waxoon na lépp fii lay commencé te lépp lu am si diina ji rek fii la commencé bañ naka ba appel bi ñuy feete nii ñun laayan benn dal moo amoon ci laayan muy kër Chérif Ousseynou Laay te dañ koy sante yàlla bu baax a baax léegi affaire yi yaatu na ndax sanga bi waxoon na ko yaatal leen sàkket yi yaatal leen sàkket yi yaatal leen sàkket yi gan yi dinañ ñëw gis nga jamono fii la toll léegi kenn ku ne day appel këram kenn ku ne da koy waaj këram niñ koy waajee suñu kër yi nag noonu la ñuy waajalee lii xew ci bés bi gan yi teel a ñëw ñu jox leen xéewal ñu dëgg ak moom biir jàmmalaay. ziar delloo naa la ziar bu wér. mel ne yow moom yaay bàyyi faalu kër gi. wala yaay laayeenu kër gi. nga dañuy jéem rek àdduna moom. loo gis rek jéem la quoi. rawatina lu baax moom boo ko séenee rek. boo ci mënee participer jàpp ci ba mu sotti rek da nga ci war a jàpp. parce que boobu ba tey ñu ngi lay gis yaa ngi ci yëngu yi. dëgg la ànd seeg Pastef ak benn dëgg boo xam ne mu nga dëgg. tawfeex bi ngay am di séddale xéwal yi pour taalibe yi naka noo koy dundee. waaw sant yàlla rek. parce que àdduna moom yaakaar naa ne. fii passage la. dañ fiy jaar. déwén am na ña nga xam ne nekkandoo woon nag ñun. yàlla dogal na ren nekkandoo ak ñun. da leen ñuy ñaanal yàlla yërëm leen. te yeexuñu. waaw di xam ne rek àdduna lu baax moo jar a roy quoi parce que ñun. lii ñun biñ ko dalee def ba tey yokkute leen ci gis. ndax man damay wax doomu aadama chaque jour. buy teg paa rek daa war a teg paa pour lu ko jëmale kanam. te lii bu fekkoon dañ koy def di arrière amaana tey doo ñu fi fekk dinañ bàyyi. mais dañoo gis ne chaque année rek dañuy gën a jëm kaw quoi loolu tax ñu jàpp te woo bàyyi.
ressources yi fan lay jógee xaalis bi nga xam ne moom ngeen di am di koy jëndaate ay taw ay xéewal di ko jox taal bi fan lay jógee. waaw ressources yi moom affaire yi jàpp ci góor la parce que ñun ñëpp koñ bi nga xam ne ñoo fi yeewoo ñëpp kenn ku nekk day génne weccitam ñëw joxe ñun demuñ ci benn politicien pour mu jàppale bi demuñ ci kenn di la bind carte invitation ba dara ndax dañuy def te yàlla tax te jàpp naa ne képp ka nga xam ne yaa ngi génne sa alal di ko jox jaam ñi doo ko ñàkk te loolu biñ ko tàmbalee ba tey jii résultat yu positif kese lañ ci am ndax saa bu ñu génnee rek déwén li ñuy génn mooy gën a ëpp lool te yàlla day dogal nit ñi buñ la koy jox ñi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ ba ku nekk buy yëkkat xaalisam di la koy da ngay gis ne kii da la koy jox ak xol bu sedd même bu la gisul da lay ñuy jaral ñu woo la téléphone ni la foo nekk pour mën la jox kon nga xam ne lii buñ ko dalee def ba tey ndam rek lañ si gis daal ndam rek ak yokkute kase lañ si gis ak sant bu wér parce que li may wax rek maanaam triche baaxul te yaakaar naa ne lépp looy def ngir ngisal wala ngir nit ñi doo ci am yàlla sa temps nga ciy perte mais tamit dañ naan wane li ngay fësal li ngay def day baax pour ñi nga xam ne mën nañ ko te defuñu ko bu ñu gisee def ko ginnaaw ba loolu jamono ji kenn ku ci ne gis na ni dafa yàqu crise de valeur yi tamit gën a doy waar nga xam ne moom moo nekkoon seen wasila bu nekk Serigne Ousseynou ay jàngatam jamono ji nga xam ne àdduna bi dafa jaxasoo rawatina Sénégal lan ngeen di gën a jàpp ci li nga xam ne jàngaloon na leen ko waaw xam nga doomu aadama miroir dafa baax ndax Baye Ousseynou yàlla dogal na miroir la ki nga xam ne sii que ni saa bu toogee li muy njëkk a def mooy di ñaax ndaw ñi seen diggante ak seen borom nag la ñuy def ba jaamu yàlla du mucc ak naka nga mën a def ba liggéeyee tedd teral say waajur kooku noonu boo ko ñàkkee da ngay xam ne li olof yi di wax rek doomu aadama balaa ngaa xam li ci ñàkk nga amoon te Baye Ousseynou bi mu ñu wanee gannaaw lan gën a xam la mooy valeur gaa bi mu fi nekkoon xamoon nañ valeur am mais bu mu demee la ñu doog a posé wu xam ne ñu ñàkk lan la parce que tey miroir dafa am solo te roy lu baax moom la doomu aadama yëpp war a def ndax ñëpp xam na ni Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu référence ñun ñëpp moom la ñuy roy képp ka nga xam ne sii ni nag yaa ngi roy Seydina Mohamed yaakaar naa ne doo ko rëcc xéewal nag yàlla moo koy joxe te man jàpp naa ne lépp loo génn ak xol bu rafet rek nga génn ko ngir yàlla rek non loolu mënoo ko ñàkk waaw crise de valeur bi ngay wax nag di wax rek ne ndaw ñi moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dafa am lu mu jàngale te bu fekkee da nga ni yow moom ngay roy mooy sa référence da nga war a xool fa mu tegoon tànkam nga teg fa sa tànkam parce que jamono tey moo toll fa nga xam ne sii que ni man nga yar sa doom sax mais bu yoree toog ci internet mën na fa gis la nga xam ne sii que ni tey la nga defoon ci moom man nga toog ne anamo fekk pourtant yow la waroon def nga ko ak moom mais ak xarale yi nga xam ne moo am tey kenn amul contrôle ci dara dañuy ñaan yàlla musal njaboot gi teg leen loxo yaakaar naa ne loolu moo am solo ndax fii moom jàpp naa ne ku baax rek yàlla la jàppale ku bon it dañ lay ñaanal yàlla jëlee la ci yoon bi nga ne teg la ci yoonu siraatal mustaqim waaw di ñaan yàlla nag appel bi képp ka nga xam ne ñëw nga fi li nga ñaan yàlla na la ko yàlla defal li nga ci bëgg yàlla na la ko yàlla defal yéen ñëpp di nga xam ne yéen a yor site bi lii dafa baax parce que lii ñun duñ ko xeeb parce que kenn ku nekk bëgg nga wootab Seydina Limaamu jëm kaw te yéen da ngeen bokk ci ñi nga xam ne sii que ni yéen a koy yëkkati yéen a koy jëmale kaw waaw loolu nag ñun dañ leen ciy ñaanal di leen ci gërëm bu baax a baax di leen xam ne seen liggéey rafet na bépp pèlerin bi nga xam ne ñëw nga fii daal sa aajo yàlla na faju waaw loolu daal la ñu amoon lu leen ñu wax di leen ñaanal nag seen télé bi mu doon télévision ba nga xam ne dañuy toog suñu biir kër mais loolu ba tey rek ci yokkute bi mooy li may wax rek lu baax rek a jororoy xam nga ñëpp xam na ne loterie baaxul waaye gëm naa ni wàllum yàlla moom boo ciy def yaa ngi loterie say tiyaaba loolu rek daal la doomu aadama yëpp di ñaan yàlla ñu ko yàlla defal ñun ñëpp waaye waaw rafetlu nañ ko bu baax di rafetlu nag sa caméraman bi kii ndaanaan la kii moom bi mu jàppee ba tey bàyyiwul yàgg nan bébi boobu ba tey mais bu jàppee du bàyyi fi la bokk waaw ci la bokk yow tamit ñu ngi lay ñaanal bu baax balaa déwén ngeen defi reportage États-Unis loolu rek lañ leen di ñaanal jaa ngeen jëf tey sol seen lu weex dem jàmmalaay comme ñëpp mais xam nañ ne am na ay nit ñu fiy ñëw te amuñu fenn fuñ dal amuñu yaakaar fenn ñu jël seen lekk ak seen naan di leen ko jox kon kooku jaamu yàlla la di leen ñaanal rek xanaa yàlla gën leen yokk ci barki yonent bi waaw mu nekk taal bi bu nga xam ne dafa dégg tamit cheikh bi ñu ngi lay ziar Laye Makhtar waaw delloo nañu ziar Laye Makhtar waaw dégg nañ wax bi comme ngeen ko waxee waaw aji boo daa yàlla bésub yonent waaw bésub yonent kon lépp lu ñun jaami lu ñu jaral rek dinañ ko def ndax yonent yàlla Muhammad jar na lu nekk te Seydina Limaamu mooy yonent yàlla Muhammad kon lépp luñ ci mën a def lu mu ñu jaral rek ci àdduna loo xam ne lu mu jar rek jaral nañu ko ñun
kenn ku nekk gis na ni segg café dafa métti waaw xëyaat di ko jox jaamu yàlla tamit nekk na lu nga xam ne neex na ci xol parce que ngay defar ay xéwal di ko joxaat di koy jox jaam waaw tawfeex boobu nu nga koy dundee xanaa kontaan ci bëgg ci feer ci su ma ci deewoon bëgg naa ci kontaan naa ci fierté naa ci ndax borom bés bi ni ma la ko waxee rek bésub yonent jar na lu nekk si jàmm su dee nag xam nga bés bi jar na lu nekk man saa bu ma koy def lu ma ci mën di fekk ak mbégte lay àndal ak kontaante te xam ne borom bés bi jar na lu ko raw waaw. ginnaaw daal ñu fekkoon leen fi dañ ñu fekkaat li ñu am déwén ñu fekkaat leen ci yeneen xéewal ak yeneen tawfeex yu bëri budget bi ñaata la toll ci wàllum koppar. bëri na lool ndax dinañ commencé 7 heures ba midi di joxe ndékki loolu budget bi mënuñ la wax sax mënuñ la xam nu mu toll parce que luñ dajale poche day génnaat waaw lu waay am andi ñu def ci ndax borom bés bi jar na lu ko raw borom bés bi jar na lu ko raw dañuy def rek ba keroog mënatuñu wala añ jot ñun loolu lañ xam ñun dañoo xër ci bés bi waaw amuñu daal fii la yem amuñu ko ñu ko commencé 7 heures midi ba añ waaw. te li nga xam ne Serigne Ousseynou moom moo leen ko bàyyi loon daanaka mu nekk héritage boo xam ne ci yar la dëgg. su fekkee ne da nga dikk di ko dóor ak a saaga du la jege mala sax soo koy dóor su la seenee daw Baye Ousseynou dafa jël xale yëpp ñëpp ay kurus lañu yor dëgg gu nekk ci Baye Ousseynou mu ci gone yi billaahi wallaahi yar ak teggin du xaste du saaga du dóor waxi nit la te Baye Ousseynou loolu rek la nekk ak ñoom ku juum da lay tax si côté am kaf ak yow reeg yow wax la li mu la war a wax nga déggee ci jàngatee ci moom noonu la daan yaree amuñu fayam yàlla mi am fay yàlla na ko fay fa mu nekk waaw. lan ngay ñaax sa mbokku taalibe yi nga ñaanal taalibe yi appel si ba déwén incha allah. waaw li may ñaax sama mbokki taalibe yi mooy borom bés bi du caaxaan yonent yàlla Muhammad ñëpp ko bëgg te am nañu ko ferte la. waaw loolu moom mbégte boo xam ni kenn mënu ko wax nu mu toll la parce que gis nga ñun nii seen aliment moo ñuy fay ak yàlla suñu borom parce que xam nga kenn ku nekk dëkk lay ñëw di ñëw fii di APS kon ñun dañ leen di jox lu ñu mën a lekk quoi ndékki moo tax damuñ jàmmalaay mais ñun am na leneen lu ñu war a def mais lii si appel bi la bokk quoi bëgg a gën a kontaan rek waaw bëgguñ ñu xiif bëgguñ ñu mat waaw bëgguñ ñu am dara lu leen métti moo tax ñu leen di gérer ñoo ngi seen ginnaaw lu ñu bëgg rek si lañuy dox. naka wàccaay appel bi. waaw ñu ngi nii rek. dina wax ne ñun appel. luñ ci def rek xeeb nañ. parce que Seydina Limam luñ ci def rek xeeb nañ ñun kenn la nam muy Baye Ousseynou. incha allah Chérif Ousseynou rek la nam. te ñi ngi sant di gërëm ñi ñu jàppale ñëpp. rawatina Chérif Idrissa Thiaw. chaque jour mi ñuy teg loxo. bii mooy suñu 7e édition. te day gën a jëm kanam incha allah. parce que boo duggee fii xool ni mu mel nga xam ne affaire yi yéeme na mais sant yàlla rek ni mu ci def rek xeeb nañ ko sant yàlla bu baax a baax. daaw bañ ñëwee ci benn néeg lañ leen fekkoon daanaka dañoo gisaat ren nit ñi dañoo gën a bëri xéwal bi gën a bëri. tawfeex bi ngeen di am ak mbégte boobu. nan leen def en tant que taalibe. waaw léegi lépp sant yàlla rek parce que Baye Laye dafa woote ba may woo nit ak jinne la woowul nit kese te loolu yëpp boo ci sukkandiku da ngay xam ne mbir yi même boo deful sax borom bés bi da koy defar. moo tax chaque année day gën a jëm kaw rek mais du amul tànku ginnaaw tànku kanam rek la jëm daaw yaa ngi ñu fekkoon si néeg ba ci topp nga fekk ñu saal tey yaa ngi ñu fekk ci perron beneen yoon ci tali nga ñuy fekk beneen nga fekk ñu ci école wala ci dëkk sax waaw mooy loolu. li naan liggéey tànk kanam lay am mais amul tànk ginnaaw ba loolu. Baye Serif kese ngeen am seen Ousseynou nekkoon kenn koo xam ne kenn la ci yéen comme ni ñu koy waxee sax ay jàngatam lan leen di jëriñ période bi nga xam ne instant dëkk bi dafa jaxasoo. ñenn ci jeunes yi ñu ngi leen di dégg ci yu nekk. tey nag yàlla defal leen tawfeex ba dëkk bi ñu romb yëpp ñu ngi taat. fenn fu ci nekk am na ay pneu fii daanaka gisuñu fi sax benn almet bi fi taat. ñun d'abord dama lay wax ñun lu ñu Serif Ousseynou jëkk a jàngal mooy civilisation na daf ñu daan wax wàcce leen tuba yi dëngal leen kat yi mais na course nekk ci seen poche coowandoo leen comme ni ko Baye Laye daan waxee rek coowandoo leen wax ak waa àdduna waaye bu mu àgg seen xol ñun appel bi la ñu am na nit ñi xeex ñun duñu xeex kenn duñu yàqal suñu appel dañuy appel ba mu neex kuy xeex nag loolu sa affaire la nga xeex ñun duñu xeex ñun civilisation fi ñu Serif Ousseynou teg civilisation ak tegu ci yoon te ñun loolu la ñuy doxee maanaam jubal dëggal te moytu ak moytu lu bon ba pare jëfe ndigal
ñun loolu la ñuy doxee te loolu lañu Chérif Ousseynou jàngal waaw te Chérif Idrissa Thiaw teg na ci loxo bu baax a baax a baax ba ñuy gën a mën a ñeme daal yaa ma gën a xam mooy loolu. waaw lan ngay ñaax sa mbokk taalibe yi di koy ñaanal taalibe yi ba déwén incha allah. waaw di leen ñaanal yàlla yokk xéewal yi rek. ñu bu déwén leen man ren déwén ñu mën lu ko ëpp fuuf yàlla na ko yàlla def. parce que appel Seydina Limamou bi lu ñu ci def xeeb nañ ko billaahi wallaahi taala lu ñu ci def xeeb nañ ko waaw yéen tamit ñu leen di sant di leen gërëm seen liggéey rafet na trop. waaw bés bi ñoom luñ ci def du doy ginnaaw ba nag ku lim doo juum mais da nga dul matal ginnaaw ba da nga dul matal nag dañuy bàyyi moom mu santaat gërëmaat ñi nga xam ne ay wasilaam lañ. waaw dama sànq ci samay wax. dama fàtte gërëm suñu sang suñu xarit suñu wëllëre muy maam Seydou mu Chérif ñun kooku rek lan am. billaahi wallaahi taala lu ñu am yàlla nañ ko bokk ak moom. yéene nañ ko lu raw lii ñuy def nii te fu ñu dem ñi ngi koy sagoo di ko tiitaroo billaahi wallaahi taala moom la ñu am te dañoo fier ci li ñu ànd ak maam Seydou parce que ba muy métti démb ñu nag moom la woon tey bu neexee ñu nag moom lay doon mais du tee tamit dinañ sant ñi nga xamante ni ñoo si jàpp muy Chérif Idrissa comme li may wax chaque jour rek jàpp na ci trop ñoo ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi taxawaayam si diine ji rafet na trop te ñëpp ñi ngi koy kontaane di la wax daal en grosso modo ñun ñëpp kontaan nan ñun waa Harlem City kontaan nan billaay walaay taalaay. Serigne Chérif moom mu daanaka jeune la seen morom la. yan qualité yi nga xam ne moom ngeen gis ci moom ba daanaka ngeen def ko royukaay def ko soppe ba nga xam ne. daanaka ba leen ko fàttee ci wax sax. day mel ni da ngeen def erreur. ngan di erreur kay ngan dem defi erreur. parce que xam nga lu jëkk ci moom dafa baax yaatu dafay bëgg sax ñu koy jege période bii. mais du mën a nekk parce que dañuy nekk ci liggéey yi dafay bëgg bu heure bu tourné gis ñu ci wetam loolu ku baaxul ku sa xol yaatuwul mënoo ko damay nettali benn anecdote biñ nekkee booy même bu la joxee xaalis nga jëndal ko dara boo téye weccet bi du la ko laaj wala mu jox la nga jënd dara nga koy jox weccet bi mun la jëlal loolu ku xolam yaatuwul wala ku baaxul mënoo ko te ñun nag ku nu ji baax ñu delloo la mbaax te maam Seydou wax dëgg fa yàlla dafa baax macha allah te yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla na ko fi yàlla yàggal ko suñu kanam mu yàgg ñoo diriger. moom la ñu naan mooy docteur Ousseynou. papaam la ñuy wax mooy docteur de la jeunesse moom maam Seydou mooy taawam ñun nag maam Seydou lañu àndal mooy suñu njiit ñun ñii ñëpp te sant nañ ko gërëm nañ ko gis nañ taxawaayam yegg siwul de parce que dafa xat mais cotisation am ñëw na loolu ku baaxul mënoo ko def toll na fële mais xelam bi yëpp mi ngi fii waaw loolu ñu ko si sant di ko ci gërëm de xamante ni ñun mënuñu matale lépp sans moom sans ñun dara du dem mais nga buñ defee benn say dem te ñun loolu la ñu yàlla dimbalee dañuy def benn mbooloo te mbooloo boobu noonu mooy suñu doole. mbooloo mooy doole. waaw ginnaaw mbooloo mooy doole lan nga koy ñaanal ñu yëkkati jotaay. maam Seydou mu yàgg fi lool te ànd ak wér sut baayam ba aw fan yàlla na ko fi yàlla yàggal lool ba mu fekke sunu njëriñ ñun ak sunu yéene ci moom incha allah barke Baye Laye ak Seydou. ñi nga xam ne ay jeunes lañ daanaka di gën a leen te ëtt diine lan nga leen di wax. man moom ñun damaa jàpp ne dañoo xamul mais ñu gën a lante ñooñ buñ daje woon seen nekk dina gën a rafet kon ñoom luñ koy defee ba tax na ñun ñu xam daal dinañ defar bu baax ñu suñu jikko xam bu baax nu ñuy doxalante suñu diggante parce que tey jii tamit lum ñaaw ëllëg ñoon buñ ñëwoon duñ ko bëggee noonu Sénégal jàmm kese fi xaj ginnaaw ba Sénégal jàmm rek ñu lay ñaan appelu jàmm nga xam ne moom moo nekk Galas TV sunu média ñu lañ leen andiloon ci yor-yoru jàmmalaay bi àndoon ci ñi nga xam ne waa Harlem la nekk ay taalibe yoo xam ne taalibe kër gi la boobu ba tey ñu ngi yeewu di jox taalibe yi nga xam ne ñoo jotagum ñëw ay xéewal di àndoon ak yéen nga xam ne moom moo nekk ci 144e appel Seydina Limamou Laye bi di amoon mbégte bu baax a baax di leen jukki li nga xam ne moom moo gën a fës ci suba si yéen wax ne leen ñu xaar kanam tuuti ak yeneen xéewal fii ci sunu média suñu Galas yaa ngeen jëf